docteur yi laay bëgg a waxal docteur yu nekk Sénégal yàlla may leen xam-xam ci lu mel ni coronavirus ñun dañu dégg benn tubaab bu ñuy woowee professeur Didier Raoult nekk fële Tugal nekk moom faj na ay nit ñu amoon coronavirus ci benn solution bu ngeen xam ne ni dañ ci utiliser chloroquine ak yu mel noonu bépp docteur bu jàppale ni moom gëm na lu professeur Raoult wax su jàppale ni mën na liggéey ak commune de Mermoz Sacré-Cœur na ñëw ñu waxtaan parce que ñun wax ji duñ ko ray dañu ne Tugal dëkku droit la professeur Didier Raoult su doon wax lu amul wala su doon def lu ngeen xam ne nii loolu yoon mayu ko ci sañ-sañ dañ koy tëj ci kaso bi fële ci Tugal wax ji mooy lan mooy ñin ñi mënuñu nekk tey ñu jaaxle ay nit bëgg a liggéey koppar seen kaw parce que wax ji mooy dafa am ñu ngeen xam ne nii feebar bi daf leen arrangé ñun feebar bi arrangé wuñu arrangé wul suñu ay wójur arrangé wul suñu njaboot yi donc je lance cet appel à tout le corps médical particulièrement aux professeurs qui pensent que ce que le professeur Didier Raoult en France a dit, s'ils pensent que cela est faisable au Sénégal, qu'ils sachent que la commune de Mermoz Sacré-Cœur est disponible à les écouter et à les recevoir.